amul kenn kuy bind tàmbalee imam Malik téere bind téere bàyyi ba tey jii lu duna lay am njuumte te ahlu sunna wal jamaa amuñu problème ne seen sëriñ dafa juum amuñu problème boobu xilaafan wuute nag ak ñi nga xam ne ñooy ak tasawuf seen sëriñ bu ne mooy yàlla dañ koy layal tasawuf seen sëriñ bu ne du dee du sukuraat dañ koy layal seen sëriñ bu ne moo yor ruu jaam yi dañ koy layal duñ ne mukk juum na doo dégg mën a mukk ñu ne seen sëriñ juum na tasawuf seen sëriñ bu ne mooy yonante dañ koy layal duñ ne mukk juum na tariixa seen sëriñ bu ne ku ko gis dugg aljanna dañ koy layal duñ ne mukk juum na ak yeneen ak yeneen ak yeneen seen sëriñ bu ne dajana ak yonante bi jox ko wirdu moo gën alxuraan dañ koy layal duñ ne mukk juum na wuuteeg ahlu sunna léegi ci loolu la ñuy wax ci Mouhamed Abdoul Wahab bismillah barke borom Touba léegi marocain lii muy wax laa leen bëgg a wan ne lu ci bëri ay kàcc la su ma paree nag tegal ko fi ay laaj ba xam dina am fitu tontu ci nee na amul benn borom xam-xam tàmbalee ci imam Malik lu tax nag mu choisir imam Malik te imam Malik am borom xam-xam yi ko fi jiitu maanaam exemple bi mu jël ci imam Malik lan moo tax loolu bëgg naa koo xam lu dul ne boo demee ci ay téeréem di nga fa fekk mu am ay njuumte foofu tamit maa ngi koy laaj saxiixu Buxaari moom ban njuumte la gëm ne ma ngi ci mu tegal ma ci loxoom ne ma lii ma ngi ci saxiixu Buxaari te njuumte la waaw damaa bëgg a xam ndax gëm ne saxiixu Buxaari am na njuumteem déet léegi nag nee na ñoom ñiy woy seen bopp ahlu sunna te ñooy nit bi daay gën a mag amuñ problème bu seen sëriñ juumee ñu ne daa juum loolu tamit dama leen bëgg a wan ne ay manipulation la rek nee na nag wuuteeg ñun sufiyanke yi bu suñ sëriñ waxee maa yàlla ñun dañ koy layal ban sëriñ a wax maa yàlla xam nga loolu ay kàcc la bu suñ sëriñ waxee du ma faatu dañ koy layal loolu bu amee lay nag wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwaatan yàllaa ñu tere ñu wax ne am na ñoo xam ne ni dañoo faatu bu ko ci yàlla boolee nag dañ mën koo lay beneen bi mu ne bu suñ sëriñ waxee maa yor roo yi jaam ñi xam nga loolu ay kàcc la ban sëriñ a wax maa yor roo yi jaam ñi am na sëriñ mu ne xaw ma gisante naag yonent bi mu jox ko lu gën alxuraan loolu du dëgg ban sëriñ a ko wax xam nga moom dafa mën a kàcc bu sëriñ waxee man maa yónnent bi ñun dañ koy layal léegi loolu mu wax am lépp li ci gën a garaaw mooy maa yàlla te moom sëriñam moo ko layal léegi nag dama koy génn ci téere sëriñam défier ko moom mu génn ci sama téere sëriñ bu ma waxee samay sëriñ nag mooy sëriñ Tuubaa maam El Hadj Malick Baye Niass Cheikh Ahmed Tidiane Chérif sëriñi Sénégal yi rek ñi nga xam ne ñoo sanc yoon yi nga génneel ma ci lii may waaj a génn ci téere Ibnu Taymiya maa ngi ci Majmuul Fatawa volume 10 page 350 boo ca demee nee na nit ki mën naa toll foo xam ne nii danaan man maa yàlla fa yaqulu ahaduhum fi hadihi al xaali nit ki dana toll ci xaal boo xam ne danaan anaal xaq allahu akbar man maa yàlla seen borom aw subhaani tudd naa sama sell au lieu nga naan subhaanallah yow moom yow léegi yow la ñuy wérdu yow naan nga naan man tudd naa sama sell aw maa fil jubbati illa allah sama biir mbub mi yàlla kese ci ne te yow yaa ne ci sa biir mbub mi kon kay yaay yàlla te nee na boo ko waxee ci xaal yoo xam ne nii li la ko yóbbee nekkul lu bon fala isma alayhi kooku du ci am bàkkaar léegi lay wii mu lay lan mooy àtteem waxuma ndax daa juumam juumut de xam nga yéen dañu waxee rek da ngeen naan daa juum mais lan mooy àtte bi koo xam ne ni day fekk ku naan maa yàlla mu lay layal ku loolu ak kéefër la wala manees na koo layal bu dee manees na koo layal kon kay ku layal sëriñam léegi lan mooy problème bi comme que yéen seen sëriñ bi gën a mag seexul lislaam moo layal lii ne nit mën naa wax man maa yàlla te maay yónnent bi ak du ma dee ak yooyu bu doon dëgg la comme ni nga ko waxee lii ko gën a garaaw ndax boo nekkee yàlla moom yooyu yëpp yaa ko gën a kawe kon loolu maa ngi la ciy xaar deuxième bi li ngeen wax ci Mouhamed Ibn Abdoul Wahab tamit loolu du njuumte xam nga fekk ab téere nga ne xadis yi ci ñëw wér na wala wérut xadis yi Mouhamed Ibn Abdoul Wahab dafa judd fekk ko fi masala mi mu doon layalee xadis yi d'accord ngeen ci wala d'accord ci loolu mooy njuumte man ay xadis yu wérut bu nekkoon sama téere sëriñ dama naan borom xam-xam yi nee nañ xadis yu wérut après mais est-ce que masala mi woote naa ke sëñ bi par exemple boo demee ci usulu salaasa bi muy lim yi nga xam ne ku ko defal keneen ku dul yàlla yéefar nga da cee boole al istighaasatu wa min anwaa'il ibaadaati allati amara allahu biha bu mu koy lim daf cee boole al istighaasatu bi mu paree ne fa man sharafa minha shay'an li ghayrillahi fa huwa kaafirun mushrikun lii ku ci defal kenn ku ci defal lenn keneen ku dul yàlla yow yéefar nga bokkaalekatu yàlla nga te borom xam-xam yi dañoo wóote ci loolu am nañu d'accord ne istighaasa mën nañ koo defal yónnent bi mën nañ koo defal keneen léegi loolu da ngeen cee d'accord wala daf cee juum loolu mooy masala maanaam ci masala ngeen ñu war a wan ne masala mii daf cee juum waaye xaddis sàngam wér na wala wérul loolu du njuumte de loolu manipulation yi ngeen di def la léegi nag man maa leen di génneel lu mu def ay taalibeem nettali ko maa ngi ci taarixu Najd nga xam ne ay taalibeem ñoo ko nettali ak dégg nga taarixu Najd Husayn ibnu Ghannaam moo ko nettali
boo ca demee page 108 ci téere bii ma yor dafaa joxe ndigal ñu rey benn booy bi deful dara nag ab téere dong la yor bu koy contrer te yéen bu doon loolu la ñun ñi war leen mën a rey ndax bu seen ngeen contrer suñu sëriñ si. wa fi haasi sanati aydan xotila Souleymane ibnu Xuwaytir nee na ci at moomu lañ rey ku ñuy wax Souleymane ibnu Xuwaytir wa sababu zalika annahu xadima baldata Xuraymila xufyatan wa hum id zaaka baladu xarbin nee na li ko waral dafa ñëw ci dëkk bi ñëw Xuraymila bi muy ñëw dafa nëbbatu te instant boobu dëkk bi dafa newoon ci tension dafa newoon ci xeex fa kataba maahu xaadil baldati Souleymane ibnu Abdil Wahab aqu cheikh kitaaban ila ahli al uyaynati zakara fihi shubaham muribatan wa aqawila muharrafatan wa ahadisa mudilatan nee na bi muy ñëw magi Muhammad ibnu Abdul Wahab bind ab téere jox ko dégg nga te téere ba noona ay lënt moo ci nekk yoo xam ne ni mën naa sikk sàkkaloo nit ak ay wax yu juunu dégg nga ak ay nettali yoo xam ne nii day réeralaate comme ni ngeen wax rek naan da ngeen lëntal wa amarahu an yaqra'aha fil mahafili wal buyuti magi Muhammad ibn Abdul Wahab jox ko téere boobu ne ko boo demee dee ko jàng ci grand place yi ci néeg yi ci jotaay yi ngir ñu xam ne kii wareesu koo topp ab bandi la magam laa la wax de fa alqa bi zalika fi xuloobi ba'di ahlil uyaynati subahatin ghayarat xulooba man lam yatahaqqaqil iman dégg nga nee na mu commencé dugal nag ay subuhaat ay lënt ci xoli ñi nga xam ne ngëm yàlla gi dëgërut ci ñoom mooy seen ngëm yàlla googu ñuy woote rek di takfir nit ñi dégg nga waman lam yaarif masadiral kalaami ak ñi nga xam ne xamaguñ dëgg-dëgg wax bu jugee maanaam nu mu cosaanoo ak nuñ ko mën a layalee daal wax ji fu mu cosaanoo fa amara cheikh sëñ bi joxe ndigal bii ci waa ji an yoxtala ci ñu rey ko fa xutil ñu rey waa ji léegi ndax nit war naa yor ab téere rek boo xam ne nii la ca nekk dalay contrer nga rey ko kon yéen dañ leen a war a rey ndax bu seen ngeen yor téere yoo xam ne nii dañuy contrer suñ sëriñ si léegi lii si Muhammad ibn Abdul Wahab joxe ndigal bu ko suñ sëriñ joxe woon ndigal est-ce que da ngeen ci d'accord bu dee d'accord leen ci lu tax ngeen d'accordal ko Muhammad ibn Abdul Wahab wala bu dee d'accordul leen ko Muhammad ibn Abdul Wahab lan mooy atteb ku rey nit te tey ko wa man xatala mu'minan muta'ammidan la ca topp laa bëgg ngeen indil ma ko ndax dañ koy appliquer ci kii wala dañ ko ci appliquer bu dee dañ ko ci appliquer lu tax kon kay bu ëllëgee suñ sëriñ ñu nit bu ne rey leen diw war nañ koo mën a rey loolu laa leen xaar lii ngeen war a wax ndax mooy njuumte li wala du njuumte waaye xadis bi wér naa wérut ñun ñii suñ téere sëriñ bu amee xadis bu wérut dañ naan xadis bi borom xam-xam yi nee nañ wérut après est-ce que daa tax nga wuuteeg sëriñ bi ci masala mi masala bu ngeen wuuteeg Muhammad ibn Abdul Wahab lañ bëgg ngeen ne ko bàcc ci penc mi tegal ñu ko ci loolu lañ leen xaar Marocain jërëjëfe borom Touba